bisimilah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum wa Senegal. Assalamualaikum bibitu rew. Mbokk yi julit yi mbokk talibé yi ñun ñepp no ngi leen di siar bu baaxa baax té di leen nuyu té di leen ñaanal mu melni fi ci nuto gu jama dañu am lu nga xamanteni lu leen nakari ci dafa melni wër ci rew mi moy ku nga xamanteni ñu ko wax Mam Cheikh Mbaye Yalla dogal na mu febar bi mu febaré itam Yalla xamna ni manam dafa amone ay rab rab itam ñu leen ko fajj diko yob inter diko yob faandi ko yob fepp teyir yi yepp nga fi Yalla dogal demone na ba tané waye bi mu démé ba tané la wañi ko wat affaire bi delu ci wat ko ci la wañi ko wat def lu nga xamanteni neexul julit neexul mbokam neexul kenn bañu duggal ko internet lu la doon leralal ni koko def ak julit bayam da ko yobon tuba mu dafa jang bu mu ñewé itam xasside rek la lañ jang ak alcorane bo démé ci neegam fé da fay tek alcorane ji lém fé mu tek fa xasside yi diko parfo diko la ko lé bokku ci dayre yi waye problème mo rab dal moko japp bañu doon ko fa diko yobu faan ba tané won na sax waye ci la wañi ko wat rek dal di xeyewat dal di defat li nga xamanteni daf ko def mu wër monde bu wër ñepp kon mbolém ño xamanteni gis nañ ko rek wala deg nañ ko rek non ko len koy djeggul bu baax ci diko djeggul ci xamne amna ci nakaru metti waye ke ko def ab djulit la am mourid la sarikh te itam da don jang alcorane da don jang alcorane ci manam ci touba fam djoge ci daara ji fimu ñewé itam lolu moko dal wajurum goor nak wacc na ab liggey waye wajumu djig ak bokkam ño fi dess ñu and ak rewmi ak bitim rew ak djulit yep diko nakarlu waye ñu xamni dafa wéré di ñu ngi tollu nak diko fajj ñu ngi koy yeggal mbolam ku nekk ci rew mi ñu ngi koy yeggal tam kep ku li kep ko autorité waye kep ko xantene yaangi ci Sénégal ak li wër Sénégal ak itam ku faaw nekk ci julli dal loolu rek la leen doon léralé ñu diko wax Mam Cheikh Mbaye loolu moko dal waye dafa wër di won ay keuy tam même yabalé nañu fi sax sédermi xol nako xol nañu keuy di waye fi ñu ngi toll ci diko fajj ñu ngi leen jéggelu baax ci leen sante ci leen gërëm té ñaan mbolam rew mi yaa dafa jamm mbolam bitim rew yaa dafa jamm suñu borom dafa leen tawfiq jamm xewul mucciy wé fon wugudu ak wër ak wër ak fekke ak tal suñu borom nangul leen seenu jaamu yalla nangul leen seen jang alcorane nangul leen seen jang xassida defa leen tawfiq jere gene jeuf.